tant qu'autorité administrative, est-ce que ces gestes vous allez l'étendre dans l'arrondissement de Saint-Didier? Bon, certes, nous, c'est pas à nous d'étendre le geste, c'est au maire, au revient au maire d'étendre le geste. Par contre, ce que nous pouvons, c'est que depuis ce matin, comme il a dit dans son propos, on a mis donc en place un comité de veille et d'alerte chargé de la lutte contre le Covid-19. Donc, pour cette pandémie-là, en la présence donc du MCD Saint-Hérédard et de l'ensemble des ICP de mon arrondissement, autour des maires donc, que sont les élus locaux et les secrétaires écoutes des CDS, ainsi que les jeunes, les Badjanougo et les chefs coutumiers, les chefs de village, nous sommes arrivés notamment à nous rencontrer, à discuter et à mettre ce comité en place et à lui assigner des missions qui ont été très claires. La première mission de ce comité-là, d'abord, c'est une mission donc, de sensibilisation. Parce que pour nous encore, nous remercions encore jusqu'à présent, nous touchons du bois, jusqu'à présent, on n'est pas encore concerné. C'est pourquoi la sensibilisation doit être encore la priorité des priorités. Et parmi d'autres missions aussi, en dehors de la sensibilisation, c'est aussi des visites de proximité pour rencontrer les chefs coutumiers, pour que vraiment les mesures prises par son excellence puissent être respectées à la lettre, etc. etc. Justement, par rapport aux mesures prises par les autorités, par exemple la fermeture des mouvements, les rassemblements, est-ce que vous, en tant qu'autorité administrative, vous veillez sur le respect de ces mesures-là? Absolument, c'est de nos missions. Mais dans le développement, il faut reconnaître aussi qu'il y a quelques fois quand même, quoi que l'on dise. Parce que nous sommes dans un arrondissement très vaste qui fait frontière, qui est très limité à une ville très prestigieuse, la ville de Touba, et qui était donc un berceau d'approvisionnement en vivres et en denrées pour ces populations. Il va voir que ce ne sera pas facile. Parce qu'on nous a signalé un peu partout des pistes de détournement qui nous viennent de AT, dans la commune de Bled, etc. Mais tout ça, c'est de bonne guerre. La gendarmerie a été appuyée à tous les niveaux. Le maire l'a dit tout à l'heure, les appuis en carburant. Il y aura des éléments qui vont les appuyer tout le temps, tout cela. Aujourd'hui, il n'y a que le mois de Bouleur qu'on nous a signalé. Il y a quelques gens qui sont présentés ce matin. Mais Inch'Allah, lundi prochain, il n'y aura plus personne. Qu'est-ce qui a été retenu? Bon, donc, à l'issue de ce CLD que nous avons tenu ce matin, parce qu'il fallait attendre que le comité départemental de nos chefs de village. Parce que nous, ici, on a la chance, dans chaque commune, il y a ce qu'on appelle l'association des chefs de village. Et à chaque fois qu'il y a un immigré qui nous vient d'ailleurs, le chef de village nous avertit, soit avertit le maire ou le moi-même, et j'informe le MCD, qui à son tour informe son ICP et qui va récupérer les températures de ce dernier, et celui-ci collabore jusqu'à présent. Parce qu'on avait 2 cas suspects, mais après test, ils se sont rendus compte que les 2 cas, c'est des cas négatifs. Est-ce qu'aujourd'hui, dans votre arrondissement, il y a des immigrés qui sont... Bon, en ce moment, je crois que nous n'en avons pas. Au début, on en avait, mais depuis qu'on a fermé les frontières, de moins en moins, on en a vraiment. Mais par contre, on ne sait pas, parce que si nous sommes tous, nous avons été par exemple, il y a certains de nos compatriotes qui reviennent, qui ne veulent pas être stigmatisés et qui rentrent en bus dans une maison, etc., qu'il faut vérifier. Est-ce que vous avez aménagé ici, au niveau de votre arrondissement, des passes, des sites d'isolement en cas de Bon, plus particulièrement dans l'arrondissement, non, mais au niveau du district sanitaire de Dar, qui polarise l'ensemble des postes de santé de notre arrondissement, nous avons prévu 2 salles. Voilà. Je viens de poser la question que c'est la mairie de Tchamen Pass, et c'est très important de le dire. Donc, la mairie de Tchamen Pass vient donc de faire un geste de défense citoyen à travers le maire Moussa Ndiaye, donc pour un don de 5 330 000 francs pour poser de divers vivres que vous voyez ici à travers les images que vous avez vues. Donc, c'est un geste à saluer dans le secteur sanitaire. Nous pouvons féliciter au nom de l'État de la mu bëggoon rek bu ñu ma ko mayee mooy delloo njukkal aussi son excellence le président de la république ci matukaay yi nga xam ne jël na ko bi nga xamee ne bii jàngoro ji tàbbi na ci suñu réew di ko sant di ko gërëm ci responsabilité bi nga xam ne dawal na ko ndax nag danaa lim ci biir responsabilité boobu képp koo xam ne tey jàppoon ne war na diisoo ak yow pour que ñun ñëpp ñu ànd donc pour xeex boobu yaakaar naa ne ñu ngi ciy liggéey bu am solo fu mu war a jëlee mesure moo xam état d'urgence lay doon wala mu doon couvre-feu mu jël mesure en toute responsabilité loolu aussi dañ ko ci sant gërëm ko waaye mu mel ni rek moom bu defee li mu war a def ba pare it dafa jàllale benn message moom mooy président de la république jiite am réew kon nag ña mu jiite yëpp
war nañoo mën a jàpp ne yëf yi aussi seen yëf la ñun bi ñu déggee donc le président de la république yitteem kat wax dëgg yàlla de jour en jour ñu ngi koy fësal ci liggéey bi ah ñun tamit ñu danañ xool naam li ñu yor bariwul waaye danañu seet nu ñu dugale suñu loxo ci biir combat bi nga xam ne tey suñu yéene mooy fexe ba jàngoro ji nga xam ne tey mooy faagaagal àdduna donc mu tàqali ko ak ñun ba faaw ci loolu xalaate ne am na lu ñu war a def waaye nag li ci gën a neex dañ fi yor kilifa goo xam ne ngeen baal ma dinaa ko féliciter comme ni ma féliciter le président de la république mu ne le sous-préfet d'arrondissement ndax ku ci nekk xam na ne ci suba dafa dajale maire yépp dajale ICP yi fi nekk woo chef de district yeneen kuréel yu bari comité de développement sanitaire ne leen kat yëf yii ñun tamit wax dëgg yàlla ci wàllu administration la ñu yëngu waaye ay sénégalais lañ comme ñëpp dafa am loo xam ne xëy na yoon moo koy séntu ñun ñu war ko doxal mu teg dañuy wax comité local de gestion des épidémies woo ci ñim ci war a woo ñëpp nag wax dëgg yàlla expliquer mu leer maire bu ci nekk engagé wu donc pour jàpp ci comité boobu kon moom aussi dañ koy sant di ko gërëm bu baax a baax waaye ñun bu ñu ñëwee ci mairie bi ñu ne ah wax dëgg yàlla xam nga mairie alal ji fi nekk du maire bi moo ko moom maire bi dañu ko jox jumtuwaay mu ànd ak ay conseillers ñu am loo xam ne dañu ko def ci budget bi kon su laajee génne ko rek dañuy dem ñu génne ci ko loolu la ñu def yëkkati 5 millions ak defe naa juróom-benni téeméeri junni teg ko ci taabal ji ñu jënd ci ay produits yoo xam ne mooy li ngeen gis waaye dañu gis ne combat bi xëy na am na benn variable bu ci xaw a dugg si tuuti ndax bu njëkk surtout bi combat bi teel a tàmbali noonu dañu gisoon ne ñu ci bari rek dañuy daw di jënd ay madaar ñu javel jënd saabu bu baree bari ñu ne ah wax dëgg yàlla loolu la ñun dinañ ko renforcer rafetlu ko bu baax a baax ndax lu jaadu la waaye tamit nag di raxasu te am na ñoo xam ne it ñu ngi soxla lekk loolu aussi jar naa bàyyi xel ñu ne waaw ñun de suñu daara yi tey dafa mel ni ne bu ñu duggee ci suñu kër yi sax dañuy xaw a gêner waaye nag ndax pare nañ pour gunge leen pour ñoom aussi ñu mën a toog pour que wax dëgg yàlla du ñu la jël ci biir kër yooyu noonu comme ni ko ñenn ñi di wax ci la ñu xalaat ñu ne effectivement kon nañu wut lu mel ni ay ceeb wut lu mel ni ay diw waaye wut lu mel ni suukar ba ci saabu bu ñu war a raxasoo sax ñu yëkkati ko donc dugal ko ci daara yooyu comme dañ doon wax wàllu sensibilisation ñu waxtaan ak sëriñ daara yooyu ne leen nag dañuy ñaan yàlla fii ak ñaari fan ñetti fan gën gaa bari xëy na juróom-ñaari fan yàlla tàqali ñu ak li nga xam ne mooy nattu bi waaye le temps ñuy dugg ci biir xeex boobu ñu ngi ci war a duggee ngel rek ku ci nekk ci ñoom góorgóorlu naam li ñu joxe bariwul waaye boo koy sombi nga sombi ko boo koy def leneen it nga def ko leneen mais mën a toog ak njaboot googu ci biir kër gi je pense que dafay bokk ci li nga xam ne aussi day baaxal liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko def donc globalement loolu la ñu gis ne war nañ ko def li ci des maintenant ay ndimbal yoo xam ne dafay jëm. xam na tey sa budget carburant bu waroon a nekk masalan 100 litres par jour tey dafay mujj dem ba nekk 300 litres wala 400 litres par jour kooku dafa aajowoo aussi ñu jàppale ko bu baax a baax ci kaw loolu yi ñu yëkkati benn bon depuis démb bu ñaar téeméeri litres ak juróom fukk ci carburant donc jàppale ko suñu mbokku takk der yooyu aussi pour que ñu mën a yëngatu ci xeex bi comme ni ko Sénégal yëpp di defee. ci wàllu sensibilisation fii ci Thiamène est-ce que jël ngeen seen i matukaay pour sensibiliser askan wi ñu moytu feebar bi nga xam ne ko. waaw mu mel ni junj naa ko sànq bi ñu sous-préfet wooyee Sagata tey bi may lire arrêté bi nga xam ne moom la bind ci yan mission le comité bi war a am ci point bi mu njëkk a insister mooy ci wàllu sensibilisation parce que man dama ne baax na maire joxe ceeb mu jënd diw ak lu mu mënti doon waaye tey yaakaar naa ne ci mbiru jukko yi ci wàllu xamal nit ñi dëgg-dëgg lan mooy li xew foofu lu ñu war a gën a insister bu baax a baax kon jàpp naa ne comité bi nga xam ne tey sous-préfet teg na ko pare na pour que ñun aussi maire yi ak suñuy kuréel yépp ñu ànd ak ñoom liggéey ci sensibilisation bi gox bi gën a reculer ñu dem fa donc pour waxtaan ak ñoom effectivement nag loolu wax nañ ne dafa laaj ay moyens loolu moo waral aussi maire bu nekk engagé wu pour jël ay moyens dugal ko ci biir comité boobu pour que ñi mën ci ànd ak sous-préfet ànd ci ak l'ensemble des maires ak ICP yi ñëpp ñu dugg donc liggéey li nga xam ne moom la ñu war a liggéey donc ci wàllu sensibilisation ba ñëpp donc bokk ci même niveau d'information. ci wàllu couvre-feu bi bëgg nañ xam aussi fii ci Thiamène est-ce que askan wi ñu ko respecté jumaa yi jël nañ leen nit ñi aussi ñu ngi tëdd heure comme ko. benn anecdote dafa am benn policier bu mosoon a taxaw ci benn feu rouge noonu am benn waay bu ñëw daal di koy brûler jàll policier bi daal di koy arrêté ne ko waa sa waay xanaa gisoo woon feu rouge bi
mu nag si gis naa ko que yow moomu laa gisutoon pour dire que ni Thiamène que ñu gis gendarmerie wala ñu ñàkk ko gis man mën naa compter ci seen discipline ndax ay nit yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn xamu leen ci tooñ ak fitna kon ñoom heure bu ñu déggee appel danaa ci joxe firnde tey ci wàllu jàkk yi yaakaar naa ne mot d'ordre bi ñu ko tegee ak léegi kenn dégguñu ñuy xëccoo ak buur dañu ko respecté à 100% population yi aussi discipline ba nekkoon ci ñoom daaw ak daaw jéeg moom moo nekk ci ñoom jàpp nañ ne dégg nañ appelu Macky Sall bi nga xam ne ñoom le président Macky Sall dégg nañ ko dañu koy renouveler te incha allah ñoom aussi xam na ne danañ ñu gunge ci biir appel boobu ñi ngi ci sax parce que wax dëgg yàlla amagul yenn cas yoo xam ne yu ñàkk teggin la yoo xam ne dañu ko signalé ci biir dëkk bi. ban appel ngay lancé ñu ci Thiamène yi nga xam ne peut-être yàlla dégg na leen teraanga ñu war a répondre appelu président dëgg-dëgg dina ma permettre laaj bi ma dellu siwaat ci jëf ju rafet ji nga xam ne association de solidarité bi jóge woon Daaru Salaam Melax donc indi na ko fi te yaakaar naa présenté naa leen ko sànq may ñaan doomu Thiamène yépp fu ñu mën a nekk ci réew mi mbaa fu ñu mën a nekk ci bitim réew ñu roy ci association boobu aussi xam ne dëgg-dëgg combat bi tey combat wu Sénégalais yépp la combat wu àdduna bi yépp la tàllal naa leen loxo xeebuñu dërëm xeebuñu bokk bekk suukar lépp loo xam ne nit ki mën na ko indi rek wax dëgg yàlla pour wane na donc dafa bëgg a bokk ci combat bi ñun pare nañ aussi pour recevoir loolu médiatiser ko aussi suñ ko war a médiatiser. gis na monsieur le maire kuréel bi leen njaboot yi AMS génn bu yàgg ci dara doon. loolu rafet naa ci njort rafet njort gi mooy xam naa ñan ñoo ñu jiite que ça soit le président de la république wala mu nekk ministre de l'intérieur wala ministre des transports ku ci nekk ci ñoom rek xam na ni nitu responsabilité nga. su ko defee ci sa wàllu liggéey bu fekkente ne dafa am yenn sénégalais yu am lu doon séntu te gisuñu ko suñ leen ko rappelé rek yaakaar naa ne ñoom ci fan yu néew dinañu rectifier kon jàpp naa ne maire ku ne xam na ne bu ñuy wax police municipale maire ba mooy premier responsable kon kooku wax dëgg yàlla war na mën a bénéficier wu donc ci yenn genre d'autorisation yi pour circuler kon jàpp naa ne incha allah li ñu koy faral di wax ci tubaab duggul ci nopp tëx ay autorités responsable la ñu yor. appel bi nga xam ne kon AMS def nañ ko ndax du bras de fer yi nit ki nga am sa soxla wax ku sa kilifa bu ko kenn jàppee bras de fer mbicoo mbaaloo amu ci bëgg-bëgg la waaye xam nañ ne aussi laaj nañ ko ñoo xam ne ñu am nopp lañ te incha allah jàpp naa ne file ak ay heures yu néew dinañu ko rectifier pour que l'ensemble des maires yi nga xam ne dañu ko soxla woon ñu mën leen a permettre donc dañu accéder ci. Merci monsieur.